seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sket. Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bakam pour mën a rendi ay pexe teg di pour feet bi lu ñu la wax suba dinañ ko weddi jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher ñu ko sekkal da yor ñu xeer paa yi gën a dëgër fit ñi liggéey di fay ku weer ku nekk ak pexem ñi dañu doy waar yoru ñu bu ma noppi di la dig xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar ngay samba Allah tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem. bato dem bato costé bu la benn demul jeeg bu forox frege ñeente maa ngi nii toog fas yee ñëw nag sëy ba mu jeex waaw da nga kontaan ci li may wax bay jooy nii yow laay xaar nga pare rek kon yow daal bu ma la déggee yow da ngaa ñëw gàddu say bagage ngir sëy si ci kër gi. sëy siw ma de damaa sëy si laa wax. da ngaa sëy si. waaw. jërëjëf yow est-ce que xam nga ne lu ma métti sama àdduna rek yaa ma ko teg. man mi. yow yaa ma ko teg fexe nga ba fàtt ki ne dem nga ne yee yaay da ngaa yëgër yi noonu def sa peew di jéem a jaay di jéem a jaay am njool noonu. waaw lijjantiw ma la faalewu ma la. man ne njool mu ndaw yaa di ko weccum ndaamu bu tooy. waaw yow xool nga ma moor. man loolu je ne te concerne pas. je ne te concerne pas sama yónnewu ci. man ngay jëndee ak ndaama bu ñuul gàtt te ñaaw. xam nga lu mu doon yow waxuma la sëy de yow kaas yi ci kër gi sax doo leen sëy. wax ko sa soxla. ca biti nga jëm. ku sëy rek dama koy def ba wut ku ma sëy la force laa koy def te fii lay def. sëy sama kër. par force. waaw bëgguma la. man je t'aime. je l'aime pas. man je t'aime. je l'aime pas. bul ma bëgg baal ma bëgg la. bul ma bëgg. moom maa lay bëgg nag ba sàmba di ca Demba. waaw boobu façon bëggee xanaa bi mu wàccee yàggul. déedéet maa ko inauguré. ah mi ngi soog a xew. waaw man bu ma dugal ci boobu façon bëggee. force na nga ciy dugg. bëgguma la bëgg naa la far force façon boobu nga may dugal. sa bëgg compté wul sama bëgg moo compté te man maa la bëgg. comme nag da ngaa gis sa bagage bu sëy kër gaa ngi nii fauteuil yaa ngi nii commande télé beeg clim yëpp ngi nii restel nga sëy booy sëy nga sëy mat laa yeeg yi ndokk laa la wax. man ma yor ci kër ba sëy kër gaa boobu du da nga ne da ngay sëy sëy ma ne force laa koy def. waaw sëy te yow sax nag yaa kii sëy bi yow. maa koy sëy ma ne la boo demee fi nga may ba te boo ñëwee fi nga may sëy. waaye Mor mbaa xam nga ni la dugal ci man génnew la ci man kon xam nga goo danga waroon laaj sama CV xool sama palmarès sëy rek laay def ak noppaliku fii laay toog sëy ba mu jeex te yow nag yaay ki ñëwaat maa ngi lay xaar boo demee taxawaal ba sa ñeex saf yàpp boo ñëwee ma jox la ndox mu sedd wi nga naan te toog yow yaay kii sëy. booy bi xanaa yàlla du def xaw ma ba ñu teg ko bët maakaaw. booy bi ñu taraayir nii. yàlla mun kii de xanaa ci kaw suuf man de bu ma gisee moom xam naa ne. yéen da ngeen nekk mag yu xam mag yu war a am kel taamu leen kel.
waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ardo. na nga def. ça va yaa ngi ci ça va jàmm. bien. ça va bien. alhamdulilah. ça va. awa nag yow di nga bëri looy ñëw ci daral bi nag. bari nga tànk ci daral bi de. da ngay toog kër ga ba mu wàcc nga fekk ma fekk la foofu. waa chéri nag du ma ñëw si daral bi seet si la. sa jabar kay boole namee da lay seet. xaaral ma bàyyi leen ngeen waxtaan. ala joot kay ala problème ko jaxata mi joot joot dala kii sama jabar la kay sa jabar loolu moom ñëw dëgg la ngay kenn wallaay xam nga jigéen def war a toog këram chéri yow kat dëkkoo ca kër ga moo tax ma lay fekk si fii léegi nag man xamal lu ma fee indi xuloo ma xeexu ma xam nga tabaski bi ñëw na yow tamit te maa ngi war a ndugge war a def sama bopp bi dégg nga fi ne nii maa ngi war a jënd ñaari saaku soble ñaari saaku pomme de terre man xam naa ni Balla Gaye bee mën nga ko fi bàyyee ndax xam nga waxoon naa la ko du ma tabaskee xar mu ndaw te en plus cheveux bi ma bëgg rek 250 000 lay jaar. aw gis nga li nga wax loolu yëpp dégg naa waaye bàyyi leen caakaan laa wax ñaari saaku soble ñaari saaku pomme de terre mel ni kuy toggal mbooloo tabaski kay benn paquetu kii rek doyen waa xanaa xalaatoo ñi ma war a tibbal. ma ne koolal ren bul tibbal kenn laa wax ndax 10 000 francs naa ni wat heen dugg teel nii laa wax waaw yow man fi mu ne nii maa ngi jaaxle nan laay amee kar ngay nekk fii di wax ay wax yoo xam ne xamoo nan ngay de ndax booba da ngay kaf wala. waaw lan laay kaf lii moo nekk sama poos kay jëlal nga dem dugg. lan la moom mën a si tabaski. wala damay bëgg jommi wala damay bëgg waar wala qu'est-ce ah boobu boo yoree sa jabar nga yor jigéen ngay ànd ak moom wax réalité wax dëgg waxal ko noonu bu nga xamante ni moo am mu kam ko. lan laa koy wax. loo ko dul wax loo xam nga loo ko wax yow leer na leen yéen fii amatu leen fi tus yéen seeni kar jox ngeen ko mairie yaa ngi dégg yeneen kar bu ci des dokaane ngeen ko xale yi jigéen ñi nax nañ leen lekk nañu leen ba ngeen jeexal tax amatu leen fi dara doo ko wax loolu doo ko wax amu leen fi kar Balla Gaye bee ngay wax ne Balla Gaye da nga fi am Balla Gaye boo jox boobu Ardo mi lan lay wax li may wax lu leer nañ la yow laay waxal na la leer ñoom amatuñu fi dara kii day ñëw di journal yi fii ma di ko fay bu ko gontee bu ngoonee ma fay ay buum lay jaay buum mu ngi ne buum moom lay jaay fi amu fi tus de bala waxee am na fi Balla Gaye tamit yaaw jaar sax amu ko fii na la leer lenn de laa lay xamal doo ko ànd rek sa kër gee moom boo ñëwaatee fekk ma fa rek nee ma kaña man ak yow jeex na tey jii na ko leer rek de du leer laa bëgg de leer laa bëgg yow fii naan dangay fen di kàcc naan ay mas nga gis tabaski 2000 ak yàpp bu nit yee peese di ko tabas yéen kay doxaane ngeen seen bopp doxaane ngeen seen kar doxaane ngeen seen kaali wax leen l'essentiellement kenn duma perte loo seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch. Ni dañu doy waar yoruñu bu ma noppi di la di xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar gi samba Allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem ñi dañu doy waar yoruñu bu ma noppi di la di xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar gi samba Allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem
tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem